waaw alhamdulillah kon ñu àggale tuuti fa tabarakallahu ñoo ngi woon ci suratu duha donc ci tënk ñu waxoon leen ne leen alhamdulillahi rabbil alamin nit ki jullit bi aalim bi mufassir bi tafsir katu alquran bi waaw ki bëgg soobu ci wàllu alquran ci wàllu diine il est très important et nécessaire obligatoire pour mu xam ñetti mbir c'est très important mooy kiy wax ji ak relais wala biais wala moyen wala canal bi muy waxee wax ji ak ki wax ji ki moom wax ji ki wax ji jëm waaw loolu ma leeral ci ne nit ki dafa war a xam ci yàlla dara moom borom bi tabaraka wa taala dafa war a xam ci yonent bi ci canal bi mooy alquranul karim ak lugha al arabiyya mooy la langue arabe bi nga xamante ni ci la alquran wàccee bi lisaanin arabiyyin dafa war a xam tamit ki ñu wàcce alquran ji ci moom muy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam gis nga yii soo ko réeree musiba dafay am da ngay dëkkal yàlla fu mu dëkkul dëkkal yonent bi fu mu dëkkul weddi lu yàlla wax dëggal lu yàlla weddi te doo ko yëg wala nga wax maanaa benn moo fekk du loolu dafay bëri waaw dafay bëri wax naa leen ne leen arab alquran ci lugal arabiya la te loolu c'est pas fortuit c'est pas gratuit li tax sama borom wàcce alquran ci lugal arabiya loolu junj bu rëy la loolu nag soo ko xamul da ngay dem gëstu ji la linguistique nga xool la richesse de la langue arabe la multiplicité de ses mots et de ses synonymes nga xamante ne benn mot day am ñaar téeméeri synonyme te yooyu doo ko maîtriser wul di nga jël benn mot déggee ko dégg-dégg ba nga njëkk déggee fekk loolu du luñ ca jublu ci alquran te loolu la ciy dimbali pour nga mën ko comprendre mooy nga jonjoog ñi nga xamante ni dañoo xam rasulullah mooy indi ñetteelu point bi xam rasulullah nag dafa am ñaari niveau mooy xam ko en tant que Muhammad ibnu Abdillah xam histoire am comme ni ma ko junjee sànq xam dundam ba biñ ko dencee à 63 ans waaye tamit dafa am beneen niveau beneen level beneen xaal beneen yëg-yëg beneen tolluwaay beneen dimension bu yonent bi am boo xamante ni loolu nag nekkul ci téere kooku góor yàlla yi ñoo ko xam da ngay jaamu yàlla ba xam ko loolu soo ko xamul di nga wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaakaar ni lu baax ngay wax fekk yaa ngi def ay penalty yu rëy wax naa leen ko ndax loolu soo ko xamul musiba day fam il faut nga xam kañ la yàlla di wax ak yonent bi moom dong waaw te léeg-léeg dafa am ay code ci biir alquran yuy wane ni lii yonent bi ko moom bokk ko kenn ni mu koy waxee ci ngay xam ne moo ko moom dong te léeg-léeg day bind sax ba mu leer pour nit ñi bañ a def erreur mu ne xaalisatal laka lii yow dong yaa ko jagoo yow dong yaa ko moom yow rasulullah waaw surtout l'ahzab suratu fatir dégg nga am na ci yu bari yu nekk foofu yooyu yonent beek moom bokk koog benn mbindeef moo ko moom ci wàllu takk soxnaak ci wàllu xawma la nag ci wàllu am na yu bari moo ko moom bokk koog kenn suratul hujurat soo fa demee am na yu fa nekk yoo xamante ni yonent bi moo ko moom bokk koog kenn gis nga différenciation yooyu doo ko xamul di nga def musiba jël lu ñu tappal yonent bi tappal ko keneen musiba dafay am léegi-léegi yàlla duy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul ak yonent bi dafay jaar ci yonent bi comme mooy modèle bi mu bëgg ñëpp mel ko moom lay waxal fekk waxul ak moom ki muy waxal mooy ñun jullit yi moo ngi wax ak Abubakrin wala Omar wala Ousmane wala Ali wala Talhata wala Zubair wala kenn ku nekk ci ñoom ci saxaaba yi wala ñun ñii di julli ci ba yawmal qiyaama loolu il faut que nga xam ko il faut que ñaar yi ñu mën def différence bi parce que léeg-léeg nga dégg ay ustaas yi wax abasa wa tawalla la in ashrakta la yahbatanna amaluka ma wadda'aka rabbuka wa ma qala fa amal yatima fala taqhar gis nga laysa laka min al amri shay'un ñu koy firi yu ñàkki teggin yoo xamante ni wallahi ki mos ci leeru yàlla lu toll ni pepp suuf dina ak leeru yonent bi lu toll ni pepp suuf dina xam ni même budul woon dara yàlla moom am na droit waxe ak yonent bi nu ko neex mais ñun amuñu droit waxe ak yonent bi ni yàlla di waxe ak moom dégg ngeen wax je yàlla en tant que yàlla
mi moom mbindee fi yëpp lahu mulku samawati wal ard mu bind lépp li nekk ci diggante asamaan ak suuf bind yonent bi bind ñëpp bind lépp mais su ko neexee mu wax yonent bi mu waxee ak yonent bi nu mu ko neexee mais ñun amuñu droit waxee ak yonent bi ni yàlla di wax ak yonent bi amuñu ko parce que duñu yàlla ay jaam lañu te ñoo ngi ci suufu yonent bi mais dama ne la sawaay sa doom doo ko rombee ci mbedd mi mu def musiba mën nga ko dóor ba mu tëdd mais yow nga wàcc Dakar gis benn xale bu def bêtise wala muy def mu wax lu mu warta wax nga jël sa yar dóor ko ba mu tëdd soo ko defee dañ lay tëj kaso même bu dee correction bi lu yella lu normal la papaam da lay tëj yaayam da lay porter plainte suñ ko deful ay nijaayam ñooy dem porter plainte ban droit nga am ci romb doomu jàmbur yow dëkkoo Dakar yaa ngi dëkk jóge Kaolack gis benn xale mu def bêtise nga jàpp ko dóor ko loolu dafa am bu dee sax ci koñ bi nga dëkk d'accord nañu bu dee ci kër gi nga dëkk xale bi mën naa juum ñu corriger ko mais nag mënoo dem ci réewu jàmbur fekk fa xale def ko France fi nga xool waxuma la sax waxuma gis nga bu dee France gii waxuma la sax doomu jàmbur ci mbedd mi loolu xalaatoo ko sa doom ji nga jur soo ko dóoree mu dem wax ko services sociaux yi yow sa àdduna yàqu na waaw yow sëñ bi li ma bëgg a wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla lu ko neex mu wax ko waaye ñun amuñu droit waxeek ni yàlla di waxeek yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax bi yàlla di wax ak yonent bi ci façon boobu nga yaakaar ni noonu la yàlla di wax ak yonent bi waxut ak yonent bi ñun lay yedd ndax yonent bi dafa mat yonent bi yàlla dafa matal léppam fa huwa allazi tamma ma'nahu wa suratuhu thumma istafaahu habiban bari'un nasami munazzahun an sharikin fi mahasinihi fa jawharul husni fihi ghayru munqasimi fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'riba anhu natiqun bi fami law nasabat qadrahu ayatuhu idaman ahya ismuhu hina yud'a daris ar-rimami fa innahu shamsu fadlin hum kawakibuha yudhhirna anwaraha linnaasi fi zulami kii mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam du moromu benn mindeef du démb du tey du guddi du bëccëg waaw kay léegi ñu wàcc fi ñu toll woon sànq mooy lan moo tax ñu gis ay nit di jël yenn ay ayatu alqur'aniya di ci waxe yonent bi wax ju ñàkk teggin loolu dafa am ñaar yu ci taxaw ñaari taxawaay nañ ko bàyyi xel su ma ko waxee rek ñu firi wa duha ba suba ñu mën a àggale yeneen saar yi beneen premier taxawaay bi xam nga lan la mooy dafa am ay noon yoo xamante ne dañoo infiltrer l'islam par des livres man li may wax lu sérieux la bu ku yaakaar ni nit laay waxal wala ab mbooloo laay waxal juum nga ndax ñun piège boobu kenn ku ci nekk mën na cee dugg man maa la ko wax seulement dañ ciy gëstu seulement dañ koo jàng moo tax léeg-léeg du ñuy wax day mel ni dañuy dal ci kaw nit wala ñuy dal ci ab mbooloo déedéet ñooñu intéressé wuñ ñu déedéet taluñu leen kenn ku ci nekk yaa ngay jàng ca sa yoon yàlla na yàlla nangul ñëpp li ma intéressé mooy wax leen ne leen dafa am lu ñuy wax ay israiliyaat loolu ustaas yi xam nañ ko bu baax am na ay kàddu ak ay wax yu ñu jël cabaxal ko ci biir diine soo ko gëstoo bu baax am na yu ci yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg sax dañuy wax nañu lépp loo xamante ni dëppoo na ak alquran mën ngeen ko téye waaye lu ci loo xamante ni dafay wuuteeg li yàlla wax ci yonent yi jiitu woon wala ñu wax ko ci sama jëmm loolu dindi leen ko loolu il faut faire attention maa ngi leen di xamal ne mbokk yi li may wax nii lu sérieux la bu leen yaakaar ni damay toog di wax internet bi internet est-ce que xam ngeen ne am na site internet yu bëri du ay jullit ñoo ko confectionné déedéet defaruñ ko wallahi alazim te day am ay signe ab site internet boo xamante ni nee na tontu question yi diine loo laaj si diine mu tontu la te doo ca gis bismillahi rahmaani rahim ca début ba duñ julli ci yonent bi ca début ba dañuy commencer rek loo laaj rek ñu tontu la te léeg-léeg tontu yi lay tontu ay xalaat yu ñu for rek la dañ koy def exprès pour saboter l'islam loolu soo ko xamul fooy jëm am na ay téere yu ñu publier ci diine mais ñu ko publier duñu ay jullit wala ñañ ko publier ñuy ay jullit tamit dañ leen a fay xaalis pour ñu yàq l'islam wax ci yonent bi ay safaan wax ci ay affaire soxnaam wax ci ay jigéenam ñi xale yam takk ñu am ay 9 ans ay 7 ans yooyu la ñuy véhiculer di poser question ndax papa yonent bi safara la jëm ndax yaay yonent bi gis nga yëf ñàkk teggin yooyu te loolu ñu koy def ay histoire la ñuy doon dañ leen a manipuler fay leen xaalis dégg ngeen li ma bëgg wax
te loolu du rek ay Sénégal yi de même internet soo ko tapé di nga ci fekk ay mbir yuy wax ci yonent bi wax yu ñàkk teggin mbokk yi bërki démb ci sunu xadara bi dafa am benn mbokk mu ñëw ne ma livre bi ma ko jëndee sama xel yëpp ci yow la nekk ma ne ko ma ne ko jox ma livre bi ma xool mu jox ma ko ma ne ko jërëjëf ma feuilleté ko xool ba ma ko xoolee ma ne ko livre bi bu dee 100 pages la bu dee 100 pages la 70 pages yëpp dafay saaga tariqa bi te pourtant soo gisee titre livre bi ñu ngi ci def photo bon bu Cheikh Tidiane amul photo sax mais représentation Cheikh bu rafet bind ci titre bu rafet boo xamante ni soo koy gis dib Tidiane da ngay waaxu dem jënd ji ko mais la ca biir fu waa ji ñaari phrase yu mu wax ci tariqa bi rek xas Cheikh Tidiane xas tariqa bi xas Cheikh Omar xas Mame El Hadji Malick loolu doo amul habileté am subtilité jàng seen moyen de communication xam ni ñuy bindee ni ñuy waxee xam ni ñuy cabaxalee di infiltrer ay xalaat ci biir yi wax yu baax li yonent bi doon wax ne ñoom gisaanikat yi mooy njabarkat yi dañuy am benn dëgg rax ca 99 fen benn dëgg 99 fen il faut faire attention foofu laay waxee kon danger bu njëkk bi mooy dafa am ñoo xamante ni ay nooni l'islam lañu ñooy jël ay mbiri yoo xamante ni day wàññi daraja yonent bi ak cëram di attaquer ay waajuram di attaquer vie intime am di ko incruster ci biir diine di ko cabaxal ci biir diine nax ay borom xam-xam ñu taxaw ci kaw mimbaru yonent bi di véhiculer ces idées là billahi sans le savoir te man wóor na ma ni duñu xamoon li xew dootuñ ko def man xam naa loolu dañoo xamul loolu du looy jàng ci téere da ngay dem ci seen université yi ñoom da ngay dem Sorbonne baa nga dem Harvard wala nga dem Oxford wala nga dem ci université yi gën a mag ci monde bi pour nekk ci seen système pour jàng lañu jàng xam li ñuy wax les moyens de pression xam les forces obscures xam le nouvel ordre mondial xam les Illuminati xam yooyu pour mën a comprendre façon yi ñuy jaar ba mën a véhiculer seen objectif ngir damm l'islam te l'islam xam nañ ni ki ko symboliser ci kaw suuf mooy Seydina Muhammad kon doo fexee ba ñu wàññi darajaam wàññi cëram wàññi cofeel gi ñu am ci moom wàññi respect bi ñu am ci moom balay yàgg l'islam ci boppam day perdre sa substance day perdre sa quintessence day perdre son substrat day perdre ruuxam l'islam bi dootul am ruux et ça c'est très dangereux ñaareelu objectif bi déglu leen bu baax li may wax ñaareelu objectif bi parce que alquran di tamit mënuñoo toog fii rek at mu jot ñu firi ko ba mu jeex tàkk te fekk alquran di mooy solution wu problème mu jamono yépp donc tous les problèmes de notre époque alquran daf ko war a révéler lii nii suratu sharh suratu duha ku ko jàng billahi ci ngay comprendre xam li xew ci yàpp gi ñu bëgg a yàpp lu yonent bi fonto gi ñu bëgg a fonto yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu waruñ ko nangu ndax yàlla moo ko màggal fii ci suratu duha màggal ko ci suratu sharhi ay alquran yi lettre bu ci nekk laa la wax chaque lettre li ko tax a jóg mooy wane cër bi yàlla jox rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi deuxième danger bi deuxième objectif di wàññi daraja yonent bi di ko jéem a feeñal ay mbir di attaquer ay waajuram di attaquer ay soxnaam di wax même bu dee da ngay taxaw ci kaw mimbar naan waaw yonent bi ko lan mooy deuxième danger bi xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ñoo xamante ni ñoo ko doon al ulama warasatul anbiya yi boroom xam-xam yi ñoo doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu yéen ñëpp xam ngeen ni hadith bu ñëpp xam la les savants sont les héritiers des prophètes du prophète bi rek mais tous les prophètes moom ñooy seen héritier ok léegi nañ jël exemple bu mel ni Sénégal moo ñu gën a intéressé ndax wax ji léeg-léeg fa lay jóge tey jii su ab ustaas wala waxkat wala firikat wala gàmm xawma lu mu mënti doon toog ci kaw mimbaru yonent bi déglu leen bu baax li may wax déglu leen communication bi ñuy def ni mu grave te dangereuse du nit taxawee ci kaw mimbaru yonent bi yor dokku yonent bi daal di attaquer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di attaquer papa yonent bi daal di attaquer yaay yonent bi même bu dee dafa jàpp ne moom am na ay dalil ak ay tegtal ci alquran ak sunna gis nga loolu du objectif bi
parce que xam na ni mënul yóbbu papa yonent bi sawara mënul yóbbu yaayu yonent bi sawara mënul fexe ba nit ñi seen mahabba ci yonent bi wàññeeku waaye am na lu ñuy préparé xam nga loolu mooy lan yonent bi mooy l'autorité suprême ci islam moo gi gën a kawe ci diine waaw léegi doo taxawee sànq jox naa leen exemple bi ma ne la du plus important au moins important léeg-léeg croissant décroissant moo wax leen ci wàllu technique de combat surtout self défense Krav Maga dañ lay wax ne la doo gisee juróom benn nit ñu la songandoo seetal ka ci ëpp fit ëpp ca doole nga wàcce ko ña ca des dañuy daw qu'est-ce que je veux dire par là mbokk yi yéen a ngi man xam naa ni yéen a ngi may suivre te yéen a ngi bëgg a xam sax li ma bëgg a wax ku taxaw ci kaw mimbaru yonent bi ci Sénégal wax yonent bi lu toll nii ku taxaw ci plateau wax yonent bi wax ju rëy joo xamante ni ku ko dégg sa fit rëcc loolu am na lu ñu préparé mooy lan dañuy waaja wax mag ñi musiba parce que soo waxee ñu ne la wax nañ yonent bi lu toll noonu dégg ngeen fi may waxee tey jii soo taxawee ci kaw mimbar bi wax yonent bi loolu la neex soo waxee keneen dan naan mais loolu mën na ko wax parce que li mu wax yonent bi moo ko gën a garaaw man ma wax ci papa yonent bi ne dem safara kon beneen sëriñ du waree dem safara wala mu bokkaale yàlla di bidaakat dama koy wax ndax wax naa ko ci papa yonent bi wax naa ko ci yaay yonent bi dégg nga loolu waruñu ko nangu qu'est-ce que je veux dire par là yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla moo ñu wax ci alquran inna arsalnaaka shahidan mubashiran wa naziran li tuuminu billahi wa rasulihi wax naa ko démb wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asilan yàlla dafa jël ngëm yàlla ak ngëmug yonent bi lëkkale ko jël màggal ko moom yàlla ak màggalug yonent bi lëkkale ko jël respect bi ñu war a jox ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sàbbal yi ñu ko war a sàbbale yëpp mu boole ko def ko ci benn aaya dem na ba déclaré ko ne ko inna alladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una allah yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankusu ala nafsihi dem na ba wax ko ne ko wa ma ramayta iz ramayta walakinna allaha rama dem na ba wax ko ne ko wa kana fadlullahi alayka aziman attention wax yi du ay wax yu gratuit de wax yu fort la loolu nag soo tiimee alquran su la neexee nga firi ko rek romb dem waaye góor yàlla yi ñoom duñ ko romb dem dañuy gis ci aay yi ak lettres yi ni yàlla di màggalee sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu il faut que ñu bàyyi ko xel parce que il faut que ñu réfléchir mbokk yi il faut que ñu réfléchir xam ni ñun amuñu lu ëpp islam amuñu lu ëpp sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam duñu sàgganee nag ñu fooye suñu diine ji gis ngeen niñ ko def ci télé bi gis ngeen niñ ko def ci weeru koor gi fooye l'islam la ñuy def suba ak ngoon ba 5 heures du matin ñi waroon dem naafila ji ñi waroon dem wérdi ji ñi waroon dem jàngi alquran yépp ci télé yi la ñuy toog di seetaan waaw ñu cey def lu nekk nag di ca maye lu nekk di ca dugg ci lu nekk yoo xamante ni ay caaxaan la kase ak ay doye di yëfi ñàkk fayda moment yooyu gis nga bëccëg yi nga xamante ni ci lan daan toog di gëstu alquran di jàng alquran def nañ ko ay conférence yoo xamante ni doo xoole la cay diine tuuti la turu diine rek lay doon il faut que ñu dellu ginnaaw bi ci def sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam dañ ko war a fonk jox ko cër ormal ko di ko màggal comme ni ko son borom màggalee ndax màggal googu ñu koy màggal du pour ñun du pour yàlla du pour yonent bi laay bëgg a wax ñun ñoo ciy màggee ñoo ciy defaroo yàlla nañu yàlla boole dimbali gis nga comme ni ma junjoon sànq aaya alquran yi saari alquran yi daf ci am saar yoo xamante ni doo ci accès na nga taxaw def ndànk parce que saar yooyu ni ci son borom di waxee ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam soo xamul ne yonent bi yàlla waxul ak moom waaye day jaar ci moom ngir yar xeet wi musiba dafay am yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam wadduha wal layli idha saja waaw ma wadda'aka rabbuka wa ma qala wala laaxiratu xayrun laka min al-uula wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa alam yajidka yatiman fa aawa wa wajadaka daallan fahadaa wa wajadaka aa'ilan fa aghnaa fa amma al-yatiima falaa taqhar wa amma as-saa'ila falaa tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith ndeysaan cay sallallahu alayhi wa sallam xoolal alquran ji xoolal wax yu neex yi ñu dellu ginnaaw tuuti avant wadduha di ñëw lan moo waral wadduha mbokk yi te di ngeen comprendre li tax ma préparer waxtaan wi pendant 19 minutes di waajal
nit ñi ci ñu xam ci ban contexte ak ci ban xaal ak ban dimension la yàlla di wax ak yonent bi nga xam ni ñun ñooy objectif wax ji sallallahu alayhi wa sallam ñu dem gaa yi ñëw nañu yéefar Màkka yi laaj yonent bi ay yëf mu tontu ñu laajaat ay yëf mu tontu ñu laaj ko ay yëf mun leen waa baax na dem leen ba suba jàpp leen loolu bu baax gaa yi ñëw ci suba gi yonent bi amul réponse sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëwaat noonu ñii ne diire na fukki fan ak juróom ñii ne mat na ñeen fukki guddi ñii ne àgg na sax ba ci juróom benn weer ku nekk ak sa dégg-dégg loolu li am solo daal mooy toog na ab jamono loolu moo wér toog na ak jamono Jibril ñëwul ne ko sa borom nee na nangam mu mel ni kon communication bi dafa coupé d'accord dafa am ay points yu ñu war a laal foofu bala ñuy dem incha allahu taala Seydina Jibril il faut que moom it ñu wax ci mbiram parce que yooyu du leerul musiba dafay am yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika ghadan illa an yasha Allah dafa mel ni ci histoire bi yàlla dafa wax yonent bi ne ko bul waxati dara bul waxati mukk dara te tegoo ca incha allah incha allah yonent bi nag ak incha allah bi alquran di jàngale bokkut ak incha allah yii benn waaye maa ngi koy dégg muy wax loolu benn oustaz mu ne ñun li ñuy wax ci incha allah saxaaba yi sax daanuñ ko wax lu ñuy wax incha allah déedéet loo décidé pour def ko kañ incha allah waaye li ci des waxal normalement nekk nit ok donc sang bi sallallahu alayhi wa sallam dig na leen son borom ne ko bul waxati dara te waxoo incha allah waaye wax jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mën naa engagé wu wala muy wax wala muy jël benn décision bu neexul yàlla déedéet yàlla moo ñu wax bu yàgg ci suratul najm ne wa ma yantiqu anil hawa waaye léegi nooy def ak wa ma yantiqu anil hawa teew nga bëgg a taxaw daal ne yonent bi dafa waxul woon incha allah nangam te loolu lu wér la de ñàkk a wax incha allah gi lu wér la waaye lan moo laxasu ci ginnaaw c'est ça qui est important déglu leen bu baax li may wax te bu leen dagg wax ji kase gars yi léegi noonu la ñuy def dañuy jël benn kii rek dagg rek daal ne waaw kay sëñ moo wax loolu déglu leen bu baax li may wax yàlla nee na yonent bi bul wax dara te waxoo incha allah waa ma ne wax jooju noo koy lëkkaleeg li yàlla wax ne wa ma yantiqu anil hawa benn lettre du génn ci làmmiñu yonent bi te fekk bakken a tax déedéet amul lépp lu mu wax moo ngi jóge ci yàlla in huwa illa wahyun yuha lu mu wax rek c'est une inspiration c'est une révélation kon loolu kon doo déggee alxuraan dëgg kon loolu yonent bi wax sax ne dem leen ba suba mooy ngeen ñëw ma tontu leen kooku ci yàlla la jóge dégg ma mbokk mi kon loolu mu wax rek ne wax rek sans wax incha allah loolu ci yàlla la jóge ndax yonent bi mënta wax lu jógewul ci yàlla nooy def ak suratul najmi wa ma yantiqu anil hawa alxuraan a ngoog alxuraan dafa garaaw de moo tax ñu def war a def très attention kooku mooy premier mbir mi soo déggee kon li may bëgg a wax nii te comprendre ko te nga sincère di nga xam ni kon yàlla am na keneen ku muy waxal ko dul Seydina Muhammad ku muy waxal kon mbindee fi lay waxal ñun lay waxal nañu bu leen jël benn engagement lu dul ngeen teg ca incha allah jeex na léegi nag pour wane l'importance de dire incha allah mais su ko neexee yàlla téye wax yoom pendant 15 jours pendant 40 jours pendant 6 mois yàlla xam pour lan non pas pour yonent bi mais pour ñun la bëgg a éduquer ñun la bëgg a yar te maa ngi lay xamal ne la wallahi la communication entre le prophète et Allah tabaraka wa taala musta coupé maa la wax loolu tey bu dee loolu nga yaakaaroon juum nga te maa ngi lay waatal ci yàlla ne la Jibril alayhi salaam xam na ko yonent bi akrim bi man jibrilu min xuddaamihi yéemal waa ji nga xamante ni
bokk na ci ay mbindaanam yi koy liggéeyal ku ñuy wax jibril alayhi salaam. Jibril xam na yonent bi. Jibril ni ko yàlla bindee ñaari yoon la ko mus a feeñal te yonent bi rek a tax sallallahu alayhi wa sallam mooy keroog bi mu ñëwee di ko fekk ca xaaru Xiraa ak keroog bi muy def isra wal mi'raj. waaw wa laqad ra'aahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha. te Jibril rëy na rëy goo xamante ni Jibril xajul ci àdduna. kon yonent bi nu mu toll Jibril xajul ci àdduna moo tax yàlla ne bil ufuqil a'la wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu allamahu shadiq zu miratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. bil ufuqil a'la. ufuqil a'la suñ ko waxee mooy Seydina Jibril dafa am juróom benn téeméeri laaf 600 laaf 600 L. waaw 600 laaf la am. léegi-léegi am na mission yoo xamante ni du koy wax yonent bi day déployer laafam yëpp. keroog bi muy wax ak moom ca xaaru Xira keroog bi muy wax ak moom ca sidratul muntaha dafa déployer laafam yëpp ba nga xamante ni jaww ji sunu atmosphère bi Jibril xaju ci. dafa bi mu tàllale ay laafam jant bi ci boppam dafa muuru. kon ufuqul a'la kase li Jibril xaj. waaw foofu mooy ufuqul a'la fa Jibril xaj nga xamante ni jéggi na galaxie yi ak constellation yi ak sunu astre yi. pourquoi parce que tellement l'information est importante. ndeysaan mooy léeg-léeg dossiers yi nga gis dañ ciy bind ci kaw confidentiel wala urgence loolu ci administration xam ngeen li muy signifier wala ñu bind ca top secret wala secret d'état. Jibril daal di fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéeg na ca kaw montagne ba taxaw foofu di xaar ndimbalu yàlla. noonu laa koy waxee de dem sama yoon. ñeneen ñi ñemee wax nag leneen loolu ñoom mën nañ koo expliquer man duma ko wax. yàlla Seydina Jibril daal di yuuxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndeysaan xaaju ne ko yaa Muhammad wallahi anta rasulullahi wa ana Jibril. waaw te lii nii soo déggee wax ji mu mel ni yonent bi dafa yéegoon ci kaw montagne ba pour bàyyi boppam ci niñ koy waxee. mu mel ni yonent bi dem na ba di douter sax ci prophétie ba Jibril ne ko yaa Muhammad anta rasulullah wa ana Jibril. yow Muhammad yow yonent yàlla nga yàlla lu yónni te man maay Jibril maay wax ak yow. bul yaakaar ni dafa dagg bul yaakaar ni connexion bi dafa coupé ndeysaan bu ko yaakaar. waaw kay léegi attention ñëw leen mbokk yi. alquran dafa garaaw. alquran dafa garaaw. déglul bu baax jàngal suratul baqara. xam nga yonent bi Jibril nee na ko bul dute ni yonent nga. bul dute ni yonent nga man maay Jibril. waaw léegi loolu noo koy lëkkaleeg wax jee nekk fee ci suratul baqara wa in tubdu ma fi anfusikum aw tuxfuuhu yuxaasibukum bihi llah fa yaghfir liman yashaa wa yu'azzib man yashaa wallahu ala kulli shay'in qadir. lan moo ca tegu mbokk yi lan moo ca tegu amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kulluna amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhta'na rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna 'ala al-qawmi al-kafirin. mbokk yi li ma intéressé fii mooy amana rasulu déglu leen bu baax. amana yàlla nee na amana gëm na ar rasulu sang bii di Seydina Muhammad yonent bii di Muhammad moom gëm na bima unzila li ñu wàccee ilayhi ci moom
li ñu wàcce ci moom gëm na ko kon balaa kenn gëm ni yonent bi moom yonent la yàlla moo njëkk a déclaré ci suratul baqara ca fin wu baqara ne moom yonent bi gëm na ni ab yonent la te yàlla du xësee déclaré ne yonent bi ab yonent la kon dut mënatul am yonent bi mënatul dute déglu leen bu baax li may wax kon su ko jibril waxee ne ko anta rasulullah ya muhammad wa ana jibril bul dute ni ab yonent nga kon yàlla mi wax jibril mu wax ak yonent bi mais waxut ak yonent bi moo ngi junju man li ma dégg te loolu mooy yell ci xaq yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ñi moom wax ji mooy saxaaba yi ñi moom wax ji mooy ñi doon xam-xamu yonent bi ñi moom wax ji mooy al aimma al arbaa ñi moom wax ji mooy boroom xam-xamul islaam yi ñi moom wax yi mooy imaam yi ñi moom wax ji mooy ñi soobu ci yoonu yàlla mooy soo demee ba sikki sàkk dugg ci sa biir xol ba nga bëgg a bàyyi diine ji bëgg a bàyyi l'islam ba découragé xamal ni yërmande yàlla am nga ca place déggal cëru yàlla yi ngay wër jege gi ngay jege bëgg a jege yàlla maqaama yi ngay wut daraja yi ngay wut ci yàlla wallahi mën ngaa dajeek moom bul découragé bul bàyyi bul sikki sàkka doxal di nga àgg fa nga jëm l'essentiel mooy ku tegu ci yoon bañ wan la ko da ngay dox dem déggal kooku mooy dégg-dégg bi ci borom xam-xam yi ak ñi nekk ci niveau bi gën a kawe bu dee ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci niveau bi gën a baax loolu mooy lan ay alquran moo ñu ko jàngal qul ya ibadiya allazina asrafu qul ya ibadiya allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah pourquoi parce que inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an yonente nee na aaya bi moo ëpp yaakaar ci alquran mooy lan waxal sama jaam yi ne leen ñoom ñi ëppal ci seen bakkeen ñoom ñi def ay bàkkaar tux naan mooy def bàkkaar yépp ba jàpp ne safara lañ jëm ba jàpp ne kenn mëntu leen a sauver laa taqnatu min rahmatillah bu kenn découragé ci yërmande yàlla kenn ku ci nekk na xam ni yërmande yàlla am na ci place am na ci cër mën na caa for mën na caa naan mën na caa mos mën na caa jël mën na nekk ki gën a yées ci mbindeef yi di góorgóorlu ba mujj a baax di jóge ci mbaax dem ba ci gën dem bu jóge ci gën bokk ci awliyaullahi taala ñi nga xamante ni yàlla sama borom da leen di gërëm radiyallahu anhum wa radu anhu loolu mooy maanaa bi kon incha allah bi li jënti nañ ko ba mu leer ñun lay waxal waaye lii yonent bi meloon ni ku découragé ba bay dute ci professeur déedéet du yonent bi ndax yàlla nee na amana rasulu yonent bi mënta dute mënta sikki sàkka ci nekk gi nekk yonent ndax alquran ñu ko wax amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi yàlla sax boole na ci wal mu'minun kon nag attention ki moom wax ji mooy ñun boroom xam-xam yi ñoo ko moom mooy bu njëkk bi ak nit yàlla yi beneen wax ji ñun ñoo ko moom mooy ñun ñi nga xamante ni borom yi bàkkaar lañ te léeg-léeg bàkkaar jàpp ñoo jàpp ba ñu bëgg a bàyyi ba ne waaye jaratul may julli waay man safara laay jëm jaratul may woor waay jaratul may jaamu yàlla waay ay sama bàkkaar yi ay yàlla duma jàppee damay duma ay yàlla nangam yàlla nee na laa taqnatu min rahmatillah bi yàlla di wax yonent bi ñun ñii lay waxal mbokk yi affaire yaa ngoog wadduha ngoog saar waa ngoog kon ñu def très attention ci diggante yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla wax na ko sax ci alquran am na ñoo xamante ni fu ñu toll sax ci biir jullit yi dañuy jéem a tàggalee diggante yàlla ak yonentam mais loolu kan moo ko mën xoolal mahabba bi xoolal cofeel gi yàlla am ci yonent bi yàlla nee na ko wadduha wal layli iza saja gis nga foofu rek laay daanelee insha allahu taala nee na ko wadduha wal layli iza saja waa lan moo tax saar wi commencé wul wal layli iza saja wadduha lan moo tax saar wa ca topp commencé wal layli iza yaghsha wan nahari iza tajalla loolu ay question la wadduha wal layli iza yaghsha wadduha wal layli iza saja te saar wa ca ginnaaw ba ca topp yàlla nee na wal layli iza yaghsha wan nahari iza tajalla fee wal layli la tàmbalee dafa am lu mu bëgg a wax foofu waaye fii wadduha la tàmbalee parce que dafa am lu mu bëgg a feeñal pourquoi yàlla choisir wadduha mbokk yi waxoon naa leen ne leen wabi waat la li ñuy waatee ci lugal arabiya mooy waaw ak taa ak baa mooy comme par exemple billahi
wallahi ak tallahi fii waaw boobu waaw xasam boobu moom la sama borom utiliser ne moom moo ngi waat ci yoor mooy le jour levant le jour qui se lève pourquoi yàlla wax loolu ci saasi rek daal ne wallayli iza yaxsha daal di soogu tudd guddi gi su ne kukk guddi gi su ne kukk su la demee këris ba lamb lépp lan moo tax yàlla ubbee wadduha pourquoi parce que situation bii muy junj ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tama wax leen ko mooy 15 wala 40 wala 6 mois de coupure de déconnexion entre guillemets bi am ci diggante yàlla ak yonentam wala Jibril ak yonentam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku mooy wal layli mbokk yi mooy wal layli mooy guddi gi loolu mooy wal layli waaye yàlla dafa bëgg yonent bi bëgg goo xamante ni pour inspirer ko pour ubbil ko buntu bi yaakaar pour yaakaaram gën a dolle ko ci yàlla moo tax yàlla commencé wadduha mooy lan mooy li may wax toujours ne ñaari lëndëm moo am lëndëmu timis ak lëndëmu fajar lëndëmu timis lu muy gën a dem day gën a kukk day gën a lëndëm day gën a ñuul waaye lëndëmu fajar lu muy gën a dem muy gën a leer léegi leer googu noonu mooy les premières lueurs les premiers rayons du soleil ñooy commencé génn mooy lan yërmande yàlla xéewlu yàlla mbëggeelu yàlla jàppaleb yàlla cër bi yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan moo ko représenté wa duha wal layli lan lay représenté ci sourate duha moom mooy représenté cette période intermédiaire bi nga xamante ni moo dox ci diggante yàllaa ko yonentam ndax yàlla dafa wax yonent bi ne ko iqra bismi rabbika alladhi xalaqal insana min alaq iqra wa rabbuka alladhi wa rabbukal akram alladhi allama bil qalami allama al insana ma lam ya'lam gis nga bi mu waxee lii ci la wahyu bi daal di arrêté gis nga allama al insana ma lam ya'lam te gis nga man dafa am sax bala maa dellu ci wadduha bi ci tafsir bi déglu leen bu baax li may wax dama ne gis nga saar wii nii bi yàlla di waxee ci yonent bi naan ko merew ma la ak bàyyiwu ma la man dama ak wahyu bi dagg gi mu dagg bu dee dagg na waxtaane woon naa ko ba pare sànq bu dee loolu am na pour man c'est une preuve encore de la véridicité de la véracité de la légalité de l'effectivité du message du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam qu'est-ce que je veux dire par là mbokk yi bu yonent bi su taxawoon rek wax yu bi di dikk rek kon mën naa dëggal la gaaye waxoon ne haza asatirul awwalin ça c'est des livres qu'il a lus dafa am ci ay bibliothèques yu mu am accès te ñun amuñ ca accès moom mu dem déglu ko lire ko ñëw fii mokkal lépp di ñu jéem a nax comme nañ ko defoon ci Cheikh Chérifou am na ñu bari loolu la ñu waxoon ci yonent bi haza asatirul awwalin am na ñoo xam ne dañ ne haza adghathu ahlamin kii daal il a des nuits fertiles loolu lañ mujj wax ci yonent bi ñu ne kii il est intelligent ñi ne déedéet haza sahirun kii de c'est un magicien ñi ne déedéet haza wa yaquluna innahu la majnunun haza sahirun kazzabun kii dafa am feebaru wax lu dul dëgg waaw mais attention déglu leen bu baax li may wax bëgg naa ku ko mën a noteel ma loolu sew bu am solo la yéen ñi may suivre te mën koo bind dimbali leen ma ngeen bindal ma ko mooy lan dagg gi wax yu bi dagg mooy wane ni yonent bi li mu doon wax dëgg la dégg ngeen bi baax li may bëgg a wax parce que su jógewul woon feneen du dagg bu nekkoon ci moom lay jóge du dagg kon dagg bi wax yu bi dagg sax yàlla daf koo def ngir sagale ko yonent bi ngir terale ko yonent bi ngir màggal yonent bi ngir wane ni mbir mi ci moom lay jóge moom borom bi tabaraka wa taala arrahmanu allama alquran iqra bismi rabbika alladi xalaq yàlla moo ko wax ne ko allama al insana ma lam ya'lam wa allamnaaka ma lam takun ta'lam wa allamnaaka ma lam takun yàlla moo koy jàngal donc wax yu bi dagg gim dagg bu leen ko jàppee gàcce bu leen ko jàppee défaut bu leen ko jàppee lu péjoratif bu leen ko jàppee manquement ci yonent bi déedéet au contraire loolu day wane ni yonent bi li muy wax jugewul ci moom parce que bokk na ci problème yi gënoon a rëy ca Makkatul Mukarrama ci le 6e siècle mooy ñii ne lii ci yàlla la jóge ñii ne ay jinne ko koy wax ñii ne moom ci boppam moo ko inventé ñii ne déedéet dafa dem ci ay bibliothèques yu ñu amul accès ci Syrie ci Cham lire ko ñëw fii di ñu sonal kon dagg gi wax yu bi dagg yonent bi waxatul ci jëmmi boppam
ci jëmmi boppam mais waxyu bi dikkatul loolu day wane ni kon waxyu bi ci yàlla lay jóge in huwa illa waxyun yuuxa che lii mooy waxtaan wi ndekete laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah ndekete waxtaan wi moo ngi nii waxtaan waa ngi nii ndekete lii mooy sirru wadduha yàlla bàyyiwu la wax yu bi dagg na nangam ak nangam wax yooyu ndekete yàlla dafa bëggoon a dëggal wéral feeñal yaatal leeral ne ndekete yonent bi li muy wax ci moom la jóge moom yàlla waaye du ay inspiration yonent bi moo tax démb ñu waxtaane ko yàlla nee na ko wa ila rabbika farghab bul wuti kudul man bul seeti kudul man moo tax cheikh wax ko ne ko ifadatika minka ilayka yow yàlla yonent bi ab lu jóge la ci yow la ànd ak jaami dajale leen dellu ci yow jeex na ifadatika minka ilayka yaakaar naa bu dee leer na am na bëgg naa ku ma bindal loolu en commentaire wax jooju intéressé na ma lool preuve la c'est une preuve irréfutable de la véracité du message du prophète qui est une inspiration divine, une révélation venant d'Allah tabaraka wa taala et non des réflexions ou bien de l'intelligence ou bien de la lecture du prophète Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ngoog moo tax sama borom nee na ko wadduha wal layli iza saja maa wadda'aka rabbuka wa ma qala donc guddee ngoog ak bëccëg ngoog ak guddi te jamono bi gën a rafet gën a nice gën a neex gën a romantique ci bëccëg moom la yàlla tudd mooy wadduha mooy yor nga dégg picc yi ndeysaan di sab kontaan ndax dundu amat na jàpp nañ ne àdduna tukkiwul ñu bégaat nga dégg nga sentir les premières odeurs de café les premières odeurs de lait les premières odeurs de meew mi ñu ratt ci nag yi ndeysaan nga dégg les premiers coups de pilon nga xam ne tunu dundu amat na espoir amat na gis nga est-ce que gis ngeen atmosphère bi yàlla di wax ak yonent bi ni mu rafetee ni mu doyewaar nga xamante ni jamaal kase la taar kase la beauté kase la lu sublime moom la yàlla di noonu la yàlla di wax ak yonent bi sax wadduha xoolal cette période bi nga xamante ni mooy wane ni guddi dem na lëndëm dem na njàqare dem na tiis dem na tiit dem na géntu yu naqari dem na yaram mu naqari dem na sawar dikk na fulla dikk na fayda dikk na pas-pas dikk na lekk dikk na dundaat ndekki mooy ndekki mooy dekki dikk na nelawoon nañu yeewu nañu ndeysaan kër gi dundaat na ñoo ngay dëbb dugub ji ñoo ngay defar ñoo ngay rattu sow mi ndeysaan picc yi fleur yi génn nañu ñoo ngay bale kër gi wadduha gis nga atmosphère bi la yàlla wax yonent bi ne ko xoolal lii jaww ji li muy rafet yaa ko dàq yaa ma ko dàqal wadduha wal layli iza saja ndem këris déedéet du guddi ci yow waaye yow sa guddi dëgg lu mu guddi wadduha mooy ñëw effacé ko dindi ko su ko defee yërmande dikk barke dikk xéewal dikk teraanga dikk jokkoo dikk te loolu wax naa leen ne leen du ko yàlla waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam digganteem ak yonent bi kenn xaju ca waaye ki muy waxal dëgg ñi muy waxal dëgg mooy ñun ñi bokk ci xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon incha allahu taala duñu yàlla dimbalee bu subaa ñu ñëw ci maa wadda'aka rabbuka wa ma qala il fallait ñu préparer jotaay bi il fallait ñu préparer waxtaan wi il fallait ñu xam ci ban contexte ak ban xaal ak ban tolluwaay ban dimension la yàlla di wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tamit ñu def attention ci yenn aay yi ni ñu ko war a firee ndax soo ko firee ci ku amul pas-pas ci ku amul dégg-dégg ci ku amul xam-xam soo wattuwul musiba am te du boobaa mu weddi yàlla te du weddee yàlla yaa ko dugal ci loolu yàlla nañu yàlla boole dimbali yàlla nañu yàlla boole jàppale kon wadduha ngoog mooy fathu wal layli iza saja mooy ki nga xamante ni am la àggagul ci yàlla wadduha ngoog mooy islam wal layli ngoog moom mooy ki nga xamante ni dugagul ci diine wadduha ngoog mooy ki yàlla ubbi mosal ko ci xaqiqatul muhammadiya wal layli mooy ki nga xamante ni dafa jàpp ne moom Muhammad daal benn waay la rek bu juddoon fee ca Makka faatu ñu jent ko moom ñëpp a yem kook wadduha ngoog
ci xaqiqatul ahmadiya ci xaqiqatul muhammadiya nga xam ci ay dimension ak ay daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam wallay lee ngoog ki nga xamante ni moom dafa jàpp ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatu na léppam jeex na te tey ji la gën a dund te wallahi tey ji la gën a fort tey ji la gën a am cër tey lañ ko gën a fonk tey lañ ko gën a sopp tey lañ ko gën a doyloo tey lañ ko gën a def suñu référence tey lañ ko gën a def suñu yaakaar tey lañ ko gën a def suñu buntu ci yàlla moom mi nga xamante ni mooy fa anta baabullahi ay mriin ataahu min ghayrika la yadxulu yàlla nañu yàlla defal mahabbatu rasulillah yàlla nañu yàlla defal iman ci rasulillah waaye tamit maa ngi ñaan yàlla mu defal ñu surtout teggin ci rasulullah ndax soo gëmee yonent bi di julli ci moom def lépp ci yonent bi te amoo teggin ci yonent bi tamit loolu zéro la yàlla nañu yàlla defal teggin ci yonent bi góor yàlla yi nee nañu ñoom suñu xamoon seen fukki ati jàng dañuy def juróom-ñaari at yëpp ñu def ko muy njàngum teggin ñetti at yi ñu jàng ko xam-xam bien que ñoom dañoo li ci ëpp dañuy jiital def juróom-ñaari at yi xam-xam daal di def ñetti ati teggin suñ sañoon nag dañuy def juróom-ñaari at yi teggin la ca des yëpp ñu def ko muy xam-xam wala suñ demee bay ñàkk sax ñu ñàkk xam-xam ba noppi am teggin ndax teggin ku ko am àgg ci yàlla waaye ku amul teggin doo àgg ci yàlla doo am ngërëmal yàlla doo jege yonent bi doo gis yonent bi doo fonk doo jeex ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo mos ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alhamdulillah jaa ngeen jëf Pape Abdoul Aziz ñoo ngi lay nuyu yaag sama jaam bi Haj Karamba Jaabi Gassama sunu mongook président cellule scientifique bi macha allah ñoo ngi koy ziar di waajal dinañ def waxtaan xam naa ni mongook dinañ def waxtaan ci xadara juma bi ñu war a def à la grande à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar incha allah bu suba wala ginnaaw suba dinañ ci def direct spécial incha allahu taala Pape Abdoul Aziz jërëjëf ja Haj Karamba jërëjëf mbokk yi soxna Oumou Sow ak mbokk yi nekk ci ligne bi yëpp jaa ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh